ay biiwu jinne loolu xam nga loolu tubaab di wax seen kii feer yee naan rien dëgg la espagnol bi naan ciao fratello kii dorma no pur la pecce nga ne ma anglais bi ne je baby see mean in laughing I see her I know her I tell her c'est le ramadan ko koy Galamou Thiam Diallo directeur général mbedd bi du Malick mun social mun lépp di doomu Grand Dakar ko koy Galamou kaw doomu yaay Souleymane Bakayoko kooku sama frère la wér waaw kooku sama xarit la wér Souleymane Bakayoko suñu nit la nit ku baax la yàlla ko yàlla defal jàmm à 24 yàlla na dem ba gars yi di ko dégg fépp koo xamante ne fa la ñuy dégg télé yu gën a mag yi amiin amiin waaw sama waay la kooku sama xarit la jaajëf
nee na dressé bi ngeen gis yëpp soxna soos moo ko dressé muy koo xam ni def naa kenn dootu ko présenté ci Grand Dakar di Soda Events ñu koy wax Adja Soda. nee na ci jamonoy Covid bi. ñu dajale woon ay tissus suñu sœur yëpp dajale woon seen i tissus jox ñu ko. nee na seen sœur yëpp dajale ay tissus jox leen ko. tissus vax yi. muy tissus vax yi. te jamono boobu noonu feebar bi métti woon na. nee na jamono jooju nag Covid 19 métti na woon lool. il fallait que tamit ñu utiliser suñu intelligence. nee il faut que nag. ñu dajale tissus yooyu noonu yëpp. nee na bi ñu dajalee tissus yooyu nag. moom dafa bokk ci téer yi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon ñaw. nee na dafa bokkoon ci téer yi nga xam ne ñoo ko doon ñaw. depuis jamono boobu nag. nee jëppi jamono ji jooju. seetlu ko ci garab. Ajot Fat Mbacké aaj moom mi nga xam ne moo juru Aji Soda mi bëri na tey ñu am kër ca Parcelles Assainies bëri na ñu am kër ca Kër Massar ci loxo Ajot Fat Mbacké aaj la jaar kon kooku loolu kéwél du tëb doom jëbët. ñu profité waale ci occasion bi. nee na ñu profité waale ci occasion bi. remercier Babacar. nee na remercier nag Bamo Vision Babacar. pourquoi. nee pourquoi. tey. nee na tey. li am importance. nee na li am solo. am nañu ambulance. mooy am nañu ambulance médicalisée. je pense que nee na mu yaakaar ni. li nga xamante ne. li nga xamante ni. mën na yëpp malade. mën na yëpp malade. maara day taali. wàcce néew maara day taali yàlla na yéex. nee na kuy nit. doo ko xëccoo. ne kon Babacar Prince jërë ngeen jëf. Lamine Sall jërë ngeen jëf. Aji Soda Adja Soda. nee na Lamine Sall moo koy remercier boppam. Aji Soda mën nga ñëw. Lamine toogal tuuti ñoo ngi ñëw ci yow Aji Soda ñu ne mën nga ñëw. Aji Soda. loolu laal moo gën loolu laalul macha allah. yaru nga dal nga ku la féete mag jox nga ko cër ku la féete rek it jox nga ko cër yal na la yàlla lafal cat. donc dañuy woo suñu papa Père Habib Soumaré. ne dañuy woo président honoraire bu centre de santé bu Grand Dakar ñu koy wax monsieur Habib Soumaré. Habib Soumaré ngalam nee na jërëjëf. nee na jërëjëf rek la lay wax. nee na li ñëw ci kanam la nekk te egg seeguñu ci. nee na sant na ko gërëm na ko Cheikh. nee na ñett la. nee na ñetti diplôme yi nag maa ko joxe ma après ma jox Cheikh mu konne fan yëpp dama tooy. lay. nee na bi muy dem ci soxna Aji Soda. nee dafa nekk ak frère am. borom Bamba dey. kookoy ngalamu caam kii nu dina di Penjara. ki koy jox nag moom mooy président Habib Soumaré di président honoraire bu centre de santé bu Grand Dakar. di un grand communicant nag. ndeysaan. amin yaa rabbi. Aji Soda jërëjëf. yow it yàlla nañ dem ba yàlla ngeen dem bay ay Allemagne ak France fu ne nga fay togglu ñu lay yóbbu yàlla mën na ko yàlla def. mais Baba Ndiaye kontaan na. beneen distinction bi. nee na beneen distinction bi. nee Penjara. nee moo koy joxe. Baye Fallou Grand Dakar bi ah. nee dafa am sunu frère. bi ñu àndal di liggéey. bi ñu àndal di liggéey. bi nga xamante ni. nee na man rek mën naa ko présenté. nee na daal kontaan na ci moom. nee su ne ma rek. turam rek. nee na man mi Abdoul Aziz mën naa ko présenté. ah muy Pa Abdou Boy Boy sécurité police. ki nga xam ni. sag la ci Grand Dakar. ki nga xam ni. fierté la ci Grand Dakar. Barki Dembo Ndiaye bi may def takkusaanu Seydina Mohamed kenn mënu ko ci sonorisation yi moo koy indi ndox yi ñuy naan moo koy indi sécurité bi moo koy indi waaye boole ko yëkkati teraanga bu bëri jox ko Abdoul Aziz kooku moom mooy Pa Abdou Boy Boy sécurité plus ma bëgg ñëpp tàcc ko.
di nuyu tamit sama rakk ceekante gis naa léegi mu yëkkati teraanga bëri defal ma ko loo mën ren déwén yàlla nga mën lu ko maa ngi ñëw dinaa ñëw ah mu ne nee na bàjjen yi def nañ ko partenaire nee na bàjjen li ñu def ci Grand Dakar daanaka moom ngay def ci Grand Dakar yooyu ay partenaire u bàjjen yi ah am ngeen partenaire bu mat partenaire muy Pa Abdou Boy ci yar bi ci dal bi ci nangoo liggéey ci bëgg ngalamu caam waaye ci bëgg pain jara ci bëgg tamit ndaw Grand Dakar di leen former guddi ak bëccëg suba ak ngoon Pa Abdou Boy encore une fois merci beaucoup félicitations du courage et bonne continuation Pa Abdou Boy nee dafa am koo xam ni nee na jigéenam la yàlla moo leen boole adduna ay responsabilité la. nee na adduna nag ay responsabilité la te nit soo ko bëggee da nga koy fësal ne bàjjan Mboore ah ñu tàcc Mboore boo ko gisee muy dox jarul laajte ci diina lay dox guddi ak bëccëg suba ak ngoon bëri na tey ay xale yu nekk ci biir Grand Dakar am lu ndaw loo xam ne xam nañ ko ci arafu alxuraan Mboore mii moo ko def ci ñoom guddi ak bëccëg suba ak ngoon moo ngi dox ci luy doxal réew mi wala ci luy doxal gox bi Mboore yal na yàlla guddal sa fan Mboore yal na yàlla yokk sa wér li ngay liggéey ci yoonu Serigne Touba yal na ci yàlla fay ñun ñëpp ñu fekke ko bisimilah. dahran udima fika sanaa'i antal karimu anal xadimu Mboore lii rek la bëgg a dégg. dahran udima fika sanaa'i antal karimu anal xadimu dahran udima fika sanaa'i bi barakati abdillahi wa xadim rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ban ma tuuti si ñam ma ne béy bii nga yëkkati wallaay Mboore bëggul dégg benn lenn lu dul béy bii wallaay dëgg la kon dugal nga ko loo xam ne lu sedd xolam la continuer dëgg la jërëjëf jërëjëf sëñ Aziz ngalam sant noonu la bu baax barki Serigne Touba barki Xaadimu Rasuul Mboore Dieng daa doon koo xamante ni lépp loo ko defal lekk Serigne Touba Mbacke Xaadimu Rasuul moo ko defal ndax Mboore ku ne xam na ni yëngum ak dalam lépp Serigne Touba Mbacke Xaadimu Rasuul kon na nga xam ni yow waa daara ji jàpp nañ la bu baax a baax te it soxna Fatim Mbacke moom Serigne Cheikh Astou Fall moom Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Touba Mbacke Xaadimu Rasuul gis nga ni mu la def daanaka doomam rek la def te ni mu la def Mboore mii moo tax mu def la ko na nga xam ni soxna Fatim kontaan na waa daara ji it kontaan na te lii nga defal soxna Mboore mii na nga xam ne waa daara ji yëpp nga ko defal ñoo ngi lay jaajëfal di jaajëfal mboolem association mbedd mi du Malick te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq àddina ak tawfiq àllaaxira soxna Fatou Marème Ndeye Marème mii nga xam ne ci élément daara ji la bokk moom it ñu ngi koy jaare bu baax di jaare soxna Bintu Ndiaye waa kay jërë ngeen def barki borom Tuuba jërëjëf ne dañuy dem Touba ne adduna moom nee na laata ñu dugg ci benn religion ne daal ay doomu aadama lañ ne bi ñu wàccee ci adduna nag ci la religion door a ñëw ne bi ñu amee ay religion tamit am na ay diversité ne am na murit am na xaadr am na tijaan ne bu ñu dundee ak sunu mbokk catholique yi ma ci nuyu yàlla attendance makaabu li waral sax ñu yóbbu ndogu bi tey dimanche ñoom ñoo ko tax. ne li tax ñu yóbbu ndogu yi dimanche ñoom ñoo tax. ñu mënee rafetal loolu. ne suñu mënee rafetal loolu. ne suñu mënee rafetal diggante xaadr murit tijaan. ne ñu mën ko rafetal suñu diggante catholique yi. nee na mu dem ci daara yi. ne ñu adopté ko. ne mi remercié Serigne Ndiaye loolu da su turee Serigne Ndiaye rek doy na. ne da ko fekk ak bàjjan Mboore. ne ñu jox ay responsabilité.
ne suñ jëlee responsabilité jox ko moom da ci ànd ak moom. ne loolu nag ku mu doy dara dootu la doy. ne Mbore mii dafa sonn ci xale yi de. ne day ñaan yàlla waa Grand Dakar ñu gën a xool Mbore. ne suñu seetloo Mbore. dinañu gis li leen war ci Mbore. te soo leen ko gisee li war ci Mbore di ngeen ko def ndax Mbore. bi ñuy wax délinquance Grand Dakar. ne bu ñuy wax délinquance Grand Dakar. ne moom it da ci liggéey bu am solo te boolewu ci wax. kon Mbore daal ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm. nee na li nekk ci xolam mënu ko wax man li nekk sama xol mënu ma ko wax. nee na Adja Mbore jërëjëf soxna Mbore. yal na la yàlla fay. yal na la yàlla fay ci barke Cheikh Madou Bamba Khadim Rasoul. ndax yow it yaa ngi liggéeyal Cheikh Madou Bamba Khadim Rasoul fii ci Grand Dakar. bëri na ay xale yoo xam ne mënoon nañu màgg nekk ci leneen. waaye xale yi bu ñu màggee yow li nga njëkk a def ci ñoom mooy diine. diine googu ngay def ci ñoom yal na la ko yàlla fay ci barke Cheikh Madou Bamba Khadim Rasoul. Mbore yàlla boo taseeg loo ragal. yal na la yàlla sàmm ni mu sàmmee pullo ba wax mënu ci moom dara yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def jërëjëf. galamu asalaamaaleykum wa rahmatullah. bàjjenu gox yi ñu ngi leen di ziar waa kër yonent bi ku ne xam na ne ñoo ngi ci weeru koor waaye galamu lii daaw def na ko fekkee nañ ko ren yàlla nañ ko fekkee at bu jot si barke Seydil Wujud wa alimi shuhud ki nga xam ne moom la yàlla tàggat muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam galamu li ngay def si Grand Dakar nii waa Grand Dakar amuñu sa fay yàlla na la yàlla teral yàlla na la yàlla sàmm moo tax jarul sax ñu si sori galamu faw ñu waxal la kenn du la tuutal kenn du la ñaawal jugleen na la teg tuuma ndax yàlla la seelal aw leen galamu tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax yàlla la seelal kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax yàlla la seelal kenn du la tuutal galamu cam du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax yàlla la seelal na ñëpp sabal yàlla baatu laa ilaha illallah ñu sargal galamu caam damay ñaan ñëpp njug ku jug ren yàlla nga jug déwén ñu sargalee ko galamu acca galamu galamu caam yaa waral li galamu caam yaa waral li bàjjanu gox yi galamu caam yaa waral li galamu caam moo waral li galamu caam yaa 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 waral li bàjjanu gox yi galamu caam yaa waral li galamu caam moo waral li ana soppe galamu bàjjanu gox yi galamu caam yaa waral li sama yaay bi galamu caam yaa waral li du leen sargal ko galamu caam yaa waral li galamu caam yaa waral bàjjanu gox yi galamu caam yaa waral li xaaju daanel galamu caam yaa waral li galamu caam yaa waral li galamu caam moo waral li waaw galamu caam yaa waral li galamu caam yaa waral li galamu caam moo waral bàjjanu gox yi galamu caam yaa waral li
gàttal ndax lu waral loolu maanaam dañu doon sargal rek Galamu ku ne xam na ne tagg yonent bi rek moo ñu tax a jóg sallallahu taala dañoo ñëw rek continuer maanaam yeggali wax yi ndax décoré yi muy def fii li muy def ci Grand Dakar waaye moom daaw fii la ko defoon ñu tagg fi yonent bi ren ñetti fan yëpp moo ngi may woo naan ma bés bi sa bés la ñëwal nga taggal ma yonent bi ñu koy alterner moo tax ñu duggoon bëggoon ko sargal ñaari baat kon ñu bàyyi rek ngeen yeggali ñu yeggali si taalibe Cheikh yeex taalibe sëñ Saliou yeex macha allah ahlan wa sahlan